waaw mbokk yi ñoo ngi fii si tour si teewaa yu sëriñ Abdoulaziz Bathie waaw ar ñu jël seen yaxub ci jànge yi la nekkoon léegi nii yaxub tourneel waaw yaxub yow jànge yi loo yëg léegi nii bi nga paree si jànge yi waaw waaw dina ko yëgal ya kon daal instant bii nii instant yi baat bi dafa xaw a dem quoi waaw sant yàlla rek waaw dëgg la laaj. Waaw su ma re yow tey loo yëg si jàng yi waaw soxna Fatou waaw soxna Fatou loo wax tey si jàng yi loo wax tey si jàng yi instant yi daal jàng ngeen bu baax quoi waaw macha allah waaw ñu laaj soxna yi ñoom lu ñuy yëg tey si bis bi mbaa di soxna si dafa kii ay waaw kon ñu dem si beneen soxna si waaw soxna si tey loo yëg si bis bi tey waaw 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 amiin amiin waaw amiin yaa rabbi daal amiin soxna yi surtout kon ñu dem jël ñeneen ñi waaw waaw soxna waaw soxna si tey loo yëg si bis bi dafa mel ne tey kontaan nga de di ñaan mu yàggu quoi waaw incha allah soxna Fat loo si tey si jàng yi tey loo yëg tey dafa mel ne soxal fees na de waaw kon ñu jël gars yi doon jàng léegi nii si ñoom sëñ Ousseynou ak sëñ Khadim non bi sëñ bi moom da koy def après Facebook vidéo yi quoi non sëñ bi moom portable bi nee na da koy def Facebook wallahi du son portable waaw sëñ Ousseynou tey looy wax si bés bi ah xol bi ba fees quoi waaw kon sëñ Khadim ñaari Khadim yi ñaari Khadim non wax leen rek waaw sëñ Balle yow da ngay dem sëñ Yakhoub gars yi dañu ragal interview bi quoi waaw sëñ Maysa sëñ Maysa sëñ Maysa sëñ Maysa bul daw waay sëñ Maysa waaw sëñ Bakki waaw tey jàng yi tey nu mu fa tëddee woon noo yéen loo yëg si bis bi waaw kon daal tey xol yi fees na quoi waaw macha allah waaw merci waay comme que gars yi dañu ragal caméra bi kay waaw amiin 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 waay waaw sëñ Mangane moom mooy borom kër gi waaw sëñ bi tey looy wax si bis bi nag waaw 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 incha allah amiin waaw amiin programme bi moom après da ngay dem ànd ak ñoom sëñ bi wala da ngay toog tour waaw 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 incha allah incha allah incha allah waaw suñu papa yaa ngi nii waaw tey dañu ñëw teewee bis bi ñu laaj leen ñu sànni si yenn kàddu
Serigne Khadim Diaw, Serigne Balé ak ki ñuy wax Serigne Modou Karabou Ndaw, Serigne Yakhoub Nekhbat. Waaw, moom borom baax la quoi.